بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم mbokk ñi ngi leen di nuyu fas yéene disfaat nag ci ay leeral yoo xam ne ñi ngi ko jëmale ci lëntal yi nga xam ne ngóor si ñu Fadal Ndiaye defati na ko Fallu Ndiaye ndol xamu Fallu Ndiaye Bambey xam naa daal ngóor su gàtt ëlluwa la waaye nag gàttum xel tamit ndax gàttum xel weesuwut nit koo xam ne daa wax joxe ay texte yu leer joxe itam fañu ne nga ne ci biir oustaz defee ne mën ngaa sar xollee ka tàccu ba diisut xam la mu wax nit mën naa bari coow nit mën naa mën a xaste waaye weddi dëgg nag moom ci ay preuve la su koy defee képp koo xam ne mënoo ko rek sa yeboo nga laxu ji ne maa ngi ñaan nag oustaz yi lii may wax ñu dellu ca masaadir li dellu gi li muy jëriñ mooy xam niveau bi nga xam ne mën a fenug wahabiya àgg na ci waaye xam niveau gi nga xam ne itam gàtt xelug wahabiya àgg na ci ndax gàtt xel weesu di jéem a weddi lu mel ni lii may wax waaye ci boppam sax raddu na boppam ndax léeg-léeg mu ne dafa xamul lu ci Ibnu Taymiya jublu moom da koo xamul daa xamul moo tax mënu koo xam léeg-léeg mu dem ba ci biir mu ne xam na ko waaye daa ñeme yàlla nga xam ne loolu rek buñ ci yemoon du aaja raddu ndax da ngay xam ne kii moom kuy tañaxoo rek la koo xam ne li muy wax sax xamul waaye danañ ci indi ay leeral ngir wane yenn ci point yi mu laal bokk na ci point yi mu laal allahumma waali man waalahu wa aadi man aadahu nga xam ne Ibnu Taymiya da ko doon weddi man ma waxoon nag ne loolu Ibnu Taymiya daa wax ne fen la waaye du fen ndax mi ngi ci téere yi moom nag bi mu ñëwee mu ne Moussa Sylla wax ne xadis ba Ibnu Taymiya nee na xadis ba néewut ci téere bi te Ibnu Taymiya waxul loolu la ne mu ngi laysa fi saxaax lii tadlis gu mag a mag la man dama ne woon Ibnu Taymiya dana fen la te loolu du fen loolu laa waxan te laa waxoon itam tey laa ko gën a confirmer Ibnu Taymiya lii ngay tuddi ziyaada Ibnu Taymiya mënu koo tadaif ndax lu wér la bu fekkee da koy jéem a tadaif li may tekki kon xëy na moom moo xamut hadis loolu lay tekki waaye moom lii moom ko comme neex nañ ci niqaas kenn mënu koo tadaif laa waxoon tey laa ko gën a confirmer beneen tadlis bi nga xam ne itam ngóor si defaat na ko bi mu ñëwee ci hadis bi ma romb daa wane ne damaa wax ne hadis bi nga xam ne Ibnu Taymiya tudd na ko néewut ci téere yi ma leeral la ban laa waxoon ne néewut ci téere yi bi ma waxoon ne néewut ci téere yi mooy ahlu bayti fiikum mithlu safinati noox ahlu bayti fiikum mithlu safinati noox bii la Ibnu Taymiya waxoon ne loolu nekkut amul benn isnaad bu wér nekkut tamit ci lenn ci téere yi haddis yi nga xam ne dañ ciy sukkandiku fii Ibnu Taymiya li mu fi wax amul lii mi ngi ci téere yi néewut ci benn nekkut sax ci benn téere ci ay téere la ne moom mu ne nekkut ci téere yi bu noon wérut ñu mën a xam waaye nekkut ci téere yi kon yow sax naa fiq moo waral bi nga agsee ci sama wax ji nangu woo cee dugg wala nangu woo tudd li ma tuddoon yow kay bu fekkee gor nga booy raddu kay waxal laa wax nga raddu ko boo ko mënee raddu lii Ibnu Taymiya ni mi nekkut ci benn ci téere yi ñuy sukkandiku bu fekkee mën nga koo dëggal nga dëggal ko waaye doo ñëw di tudd la neen bàyyi la nga xam ne mënoo ci dara ngir ñi la wër xëy na bañ ngaa rus wala yaa ngi jéem a wane ne yaa ngi jéem a raddu Moustapha Sylla yii du yëfi gor day nangu dëgg boo munta raddu neel mënuma raddu moo gën tappale ak wor ak wax loo xam ne wóor na la ne sa mbokkum jullit mi ngi koy waxal loolu kooku waxul loolu beneen bi itam mu ñëw ci nee na ni ma jànge wa antum sukaara nee na loola njuumte la di ma jàngal ima la waaye ginnaaw daa dugg ci affaire taj bi xaar ma yar ko fii bala maa jàll premièrement bi mu ko njëkkee jàng laa taqrabu salaata antum sukaara la jàng antum bii aaya ku ko mos a gis ci alxuraan wa antum sukaara moo ci ne waaye antum sukaara moom niwu ci kon genn yàq ngoog ñaareel bi itam antum la wax te antum diis ko wax ndax loolu amul ixfa ginnaaw da ngaa dugg ci affaire taj bi demal jàngi lan mooy ixfa ba pare kon sa tajwid ngay njëkk a defar ba pare bala ngaa dugg ci lijjanti keneen da koo jàng tamit laa taqrabu salaa loolu dis ko wax kenn du ko wax fii ndax fii amul waqf kon moom yàq na ñetti yàq yu fës ci aaya bi ba noppi di jéem a jàngale tajwid subhanallah mu ne loolu kon garaawut ndax xëy na Ibnu Taymiya bi nit weesuwul nett li rek
ne sababu nuzul bi moom mooy Aliyu moo màndi woon jaxase te loolu ñu bari ci ahlu sunna wax nañ ko loolu boo koy raddu kon ahlu sunna gi yëpp ngay raddu ma ne la lii gàtt xel la boo amoonum xel xam ne waxuñu ne fii ba fi agsi waxuma leen Ibnu Taymiyya dong ko wax waaye Ibnu Taymiyya ginnaaw day faral di def lu mel nii ci Aliyu bu ko defee ak keneen def ko du doon benn loolu benn la ndax ki nga xam ne day sikkal bu tuddee luy nuru sikk ci Aliyu rek das koy boole ci sikki bu fekkoon te nit ku bëgg Aliyu la wala koo xam ne dana ko delloo ay àqam mbaa muy nit ku maandu bu ko waxee dis ci dégg loolu ndax loo gàtt xel xam ne bari na ko mën naa wax nga dégg ca loolu bu ko keneen waxoon doo ko ca dégg mi nga aju ci kaw nit ki waaye ginnaaw moom borom xam yi seere nañ ne day dal ci kaw Aliyu bu waxee lu mu wax ci Aliyu foofa la su koy jëmale ndax moom lañ ko xamee kon sa gàtt xel doog nga nett li fii beneen bi itam xaakim solo na lu weddi lii Ibnu Taymiyya wax fii rajulun min al ansar la xaakim nett li te Zahabi itam wéral na ko xaakim wéral na asar boobu ne kooku doon Ali waaye benn waaye la woon ci ansaar yi waaye Zahabi itam wéral na ko ñaari xaafis wéral nañ beneen asar bu wuteeg bi Ibnu Taymiyya wax di ko jéem a taqal Ali bu maandu woon mënoon na ko bañ indi mënoon na ko ndax loolu ab nett la boo xam ne ay xaafis wéral nañ lu bokkut ak loola waaw lu tee bi mu gisee loolu asar xaakim moom Ibnu Taymiyya fi la ko fekk Zahabi sax moom xëy na dongob kii la ab dongoom la waaye xaakim moom moo jiitu Ibnu Taymiyya lu tax bi mu ci accès jëlut boobu di jël bi nga xam ne mënoon na ko bañ a jël xam nga yii yëpp di wane rek liñ doon confirmer ne moom ni ma ko waxee woon keroog dafa day mel ni lu mu gis rek dafay ne mën na ci xalaat yi da koy daal di indi bokk na ci gàtt xel yi itam waa ji wax naa dafa nekkoon ci ilzam mooy loolu salafu saalih daan def nga xam ne nit ki li muy wax dañ ko ci ilzam nga xam ne ci wax boppam léeg-léeg ci lañ koy ilzam lii du ilzam demal jàngi lan mooy ilzam kii day wax ay wax day jéem a contre nit ba wax loo xam ne waru ko woon a wax te bu ko waxee da koy affirmer kon lii itam weesuut wenn fen woo fenati rek nag comme nis la xamee muy fen di dem rek mu duggaat ci leneen ci li nga xam ne Ibnu Taymiyya waxoon naa ko ci Ibnu Hajar keroog ne Ibnu Hajar indi na ko ci Ruhul Kaamil mu ne Ibnu Hajar da koo nettali te confirmé wu ko loolu itam fen la Ibnu Taymiyya Ibnu Hajar da koo nettali te daqu ko te ku xam kutubu taraajum da nga xam ne xuffaaz yi wax ju am maanaa juñ jàpp ne am na maanaa moom la ñuy tuxal bu fekkoonte ne jàpp na ne waxi caaxaan képp la bu ko tuxalee dana ko raddu waaye wax ji am solo gum am solo fi moom moo tax mu def ko ci téere bi taalif ko ngir nit ñi xam loolu kon waxal jeneen wax te bàyyi tappale yi boo demee xaara tuufi fa la xissa ba tàmbale mu nettali yu garaaw a garaaw yoo xam ne Ibnu Taymiyya wax na ko ci Aliyu ak ci yeneen sax ci ahlu sunna nit ci yeneen saaga yoo xam ne moom itam tuddaale na ko foofu kon tuddoon naa ko keroog defe naa jërul ma ci jaaraat li mu doon wax naa day xeex ngir kilifteef ak xeexul ngir diine te ngóor si di ko wedd dañ ci ñëwaat indi ko sax ci téere Ibnu Taymiyya liiral ko mu dégg pour mu xam ne weesuutoon som tayam bi yëpp daanaka weesuut ay fen rek tàcc di dem rek la doon def mun naa loolu Ibnu Taymiyya du ko def te Ibnu Taymiyya lii Ibnu Hajar di wax fii di toxal fii Ibnu Taymiyya da koo bind sax ci ay téereem te bala maa bàyyi dinaa ko liir pour nga xam ne yéen xamu leen dara seen téere yi sëriñ xamu leen ko xam nga yow ginnaaw mënoo li Ibnu Taymiyya bind sax xamoo ko yow da ngaa war a noppi nga war a def dara xamoo ko waaw innama qaatal li riasati laa li diyaanati kilifteef da doon xeex rek ngir bëgg kilifteef waaye du ngir diine mu ne ilzam la lii ban ilzam la tappale rek ngi dafa bi mu tuub gone la te lu tuumu gone dafa am wuute na lu ne mu waxal ko borom xam yi da nga leen a gën a xam li Ibnu Taymiyya wax lii ay borom xam képp a koy nettali te tey naa la limal man sax danaa ber beneen son xam naa fekk suba wala ginnaaw suba dajale li borom xam yi wax ci Ibnu Taymiyya pour nga xam ne Ibnu Taymiyya moom ay jamonoom daanaka ñu bari sax diggante yéefar la wala du yéefar lañ doon nattabli waaye du ceegeen sax teg ko ci ay béréb yu kawe yooyu xanaa ñenn ci ay taalibeem waaye borom xam ahlu sunna moom xanaa ak kéefar ñu ci bari ak kéefaram lañ doon nattabli ndax yéefar la wala du yéefar foofu lañ tolloon pour nga xam ne kii ngeen topp doonut ko amee solo noonu ci suñuy bët borom xam ne raddu nañ ko la ma waxoon lépp weddi nañ ko Ibnu Hajar bi ngay wax itam dañ ci ñëwaat leeral ne yow xamoo ci Ibnu Hajar dara li nga wax Ibnu Hajar dara du ci dëgg kon Ibnu Hajar nag texam boobu nga doon liir war na koo mën a wax ndax xamul tax mu war koo wax mën a wax moom moo tuxal ca Durarul Kaamina ne Ibnu Taymiyya daa tuub maanaam daa tuub génn ci li ngeen newoon ñëw ci loolu li nu ne loolu Ibnu Taymiyya indi na Ibnu Hajar moom ngay wax naa day tagg Ibnu Taymiyya war na koo mën a tagg
ndax bu jàppee ne loolu mu tuxal ci téeréem bi te tuxal ko te waxut lu wuteeg moom bu jàppee ne loola dëgg la war naa mën a tagg Ibnu Taymiyya ndax day jàpp ne mbokkam la ci ahlu sunna liggéey na rek loolu la boo demee ci Durrul Kaanima nee na qaala ana ash'ari boo bind na ko Ibnu Taymiyya nee na ash'ari la yu bari ci yi ngeen di wax am na ci yenn ci yi ngeen di wax ar-rahmaanu ala arshi istawa mu ne laysa ala zahirihi wala a'lamu kunha al-muraadi bihi bal laa ya'lamuhu illa Allah yàlla loo nga xam dëgg-dëgg liñ ci nam kon Ibnu Hajar daa tuxal ne Ibnu Taymiyya daa tuub bu fekkee noonu la demee nag mën naa jàpp ne daa tuub moo tax muy waxe noonu ci moom waaye nag bu yeneen fen bi nga fen tamit mu nga naa Ibnu Hajar da koo jàppoon ku ko kawe loolu aw fen gënu koo màgg ba juddoo ba léegi fen wu ne mel mosuma ko dégg Ibnu Hajar kenn du ko comparé ak Ibnu Taymiyya mëtu ko sax ab dong Ibnu Hajar ku ko xam ak niveau bi mu amoon ci tafsir ak ci rawat na ci hadis ak ci asaar yi ak ci ilmu rijal ku ko xam da nga xam ne Ibnu Taymiyya ab dongam dong la mën a doon mënta doon leneen jégewu ko sax même sax day jàngal Ibnu Taymiyya hadis ndax fekkante wu ñuy jamono waaye njuumte Ibnu Taymiyya def yu bari da koy radd ci Fathul Baari ndax Ibnu Taymiyya daa juum ay béréb yu bari ci hadis yoo xam ne Ibnu Hajar da koy raddu dajji ko sànni fële te dinaa ci lim yenn yi naa ci lim tamit yenn ci pas-pas yi ñu koy askan ni ko Ibnu Hajar raddo nga xam ne kon da nga xam ne da ngaa yéeru waaye kon doo dugg ci pax mu xat mi nga dugg kon tuubug Ibnu Taymiyya Ibnu Hajar mi ngi ko nettali année 707 loolu ci mujjug dundug Ibnu Taymiyya la xam naa yaakaar naa ay côté ñaar fukki at la fii dundaat ci ginnaaw bi kon xëy na looloo tax muy wax loolu ndax daa jàpp ne daa tuub te tuub ko gisuma fenn fu mu ko weddee ci téeréem te indi na ko ci yenn téeréem te gisuma fu mu ko wedd te du moom doo nga ko tudd de am na yeneen mu arrixoona yu ko saxal ci seeni téere yéen gi li ñuy wax moom mooy est-ce que du ngeen tuub comme ni mu tuubee bu fekkee ni ko borom xam ne waxee noonu la demee kon boo xoolee mbirum aqida Ibnu Hajar moom mu ngay tudd Ibnu Taymiyya jàngale lépp da koo dajji sànni fële bu dee mbirum aqida Ibnu Taymiyya xam nga alhamdu ala zahir lay wax waaye boo demee ci hadisu nuzul ci Fathul Baari dafa Ibnu Hajar daa wax ne ñi nga xam ne ñoo ne naxmilu nuzul ala zahir ñooy mushabbiha yi nee na fa minhum man xamalahu ala zahirihi wa xaqiqatihi wa humul mushabbiha kon yow li nga wax ne moom la Ibnu Taymiyya gëm ña ko gëm Ibnu Hajar nee na ñooy mushabbiha yi te ñooñu yàlla nañu yàlla musal ci ñoom ahlu sunna ba mu àggee ci Maalik diggante tafwiid ak ta'wil ba muy boole lim ña nga xam ne ñoo boole ñaar yooyu limaale na ca imam Malik nee na tuxale nañ lu mel noonu ci Malik waaye ñi nga xam ne ñooy wax alhamdu ala zahir moom te moom ngeen wax te moom ngeen nee ngeen moom la Ibnu Taymiyya wax ñooñu Ibnu Hajar nee na ñooy mushabbiha yi pour nga xam ne li ngay wax ci Ibnu Hajar yooyu weesuut ay fen yoo dajale rek nga gis ne aqidaam yi nga xam ne moom ngeen koy toxalal te xëy na ñenn ñi jàpp ne da caa génn ndax daa tuub yooyu Ibnu Hajar sax dafay daj boo demee ci Fathul Baari mi ngi naa ñi nga xam ne ñoo ne yàlla nga ci kaw aras li yonent bi wax naa kii julli yàlla mi ngi digganteem ak diggante xiblaam loola weddina loola ndax xadis boobu boo ko tawilee ba ne yàlla nekkul ci diggante kii julli xiblaam rek boo nee ma nga ci kaw it keneen mën na koo tawil loo tawile fii rek bu la neexee nga tawile ko faneen kon Ibnu Hajar daaj seen pas-pas sax yéen da koy daaj ji waxuma di leen def kii li fa même furoo yi sax da leen di raddu lu bëree bëri même juumte yi nga xam ne Ibnu Taymiyya da koy def ci xadis yi boo demee ci Fathul Baari da ngay gis mu di ko leeral fi ne boo demoon juz'u 3 xëtum 44 da nga ci gis benn fu mu rectifié Ibnu Taymiyya am na feneen fu mu ko rectifié ci béréb yu bari sax ci Fathul Baari man mën naa ci cité yenn xam naa da jot gee ma ko dun may même yenn aqida yi nga xam ne sax yéen a ngi koy askan Ibnu Taymiyya léeg-léeg Ibnu Hajar bu tàggee danaan bokk na ci masala yi gën a bon yi ñuy wax ni Ibnu Taymiyya moo ko wax lu ci mel ni tere ku siyaare xabru yonent bi yu mel noonu day wax naa wa hiya min abshaa al masaa'il al manqulati an Ibnu Taymiyya bu dee alqidamu nawawi tamit da koo raddul bokk ne bu mu ko raddoo ba noppi tamit xam te loolu moom Ibnu Taymiyya gis naa ko ci ay téeréem Ibnu Hajar nee na bokk na ci masala yu bon yi nga xam ne dañuy wax ne Ibnu Taymiyya moo koy wax nga xam ne yow aqidaam sax ginnaaw bu mu dajjee ne
seen aqida ci sifaat yi même yeneen yi ngeen di wax sax ci mbirum pas-pas yooyu Ibnu Hajar da koy daaj même xadis njuumte yi ngeen ci juum comme boo demoon ci Fathul Bari xaaju ñaareel bi 222 comme ni ma ko waxoon ci ginnaaw defaat na ko fii itam rectifié Ibnu Taymiyya ci ni muy xawaayidul xadis yi nga xam ne ni mu koy tëralee du doon noonu kon même moo aaxaat tamit ci la ko rectifié boo demee ci Fathul Bari xaaju juróom-ñaareel bi page 271 moom itam rectifié na ko foofu da ngay gis ne yu bëree bëri même sax tarjeex maanaam xam nga bu dee alxadis dañuy wax ne aljamaa muqaddamun ala tarjeex ibnu Taymiyya sax da koo safaane ci benn béréb da ngay gis Ibnu Hajar dafay raddu yu méttee métti kon lii da ngaa xamut kan mooy Ibnu Hajar waaye Ibnu Hajar moom yéen lum ci mën a doon da koy raddu muy ci usul yi furuux yi fu ne da leen faa raddu boo demee sax ci furuux yi maanaam sos ak jaamu yàlla da ngay gis ne Ibnu Hajar bu dee mbirum gàmm da koo saxal comme ni ko Suyuti indee ci xaawi bu dee mbirum sos ak sikar moom itam saxal na ko ci Fathul Bari bu dee mbirum al ijtihaad fi ibaada saxal na ko ci Fathul Bari mbirum barkeeloo mbirum nga gis ne kon yéen ci wàllu fiq da leen a dajj ba ngeen set ak ci wàllu furuu yi waaye bu dee ci wàllu usul yi itam da leen dajj yéen Ibnu Hajar amul fenn fu mu ànd ak yéen amul fenn fu mu ànd ak kii ngeen di askan Ibnu Taymiyya moom nag soo toxal na ne Ibnu Taymiyya tuub na kon xëy na loolu rek lañ ci doon wax ngir ñëpp xam ne yow mii li ngay wax benn naafiq nga wala benn da nga réer xamoo fooy rek sa tànk Ibnu Taymiyya nag ma lay xamal ne du caa génn benn borom xam wala ñaari xam-xam ñoo dal ci kawam daanaka liiral benn texte bu bàyyi ko ci Ibnu Hajar al-Haytami nga gis Ibnu Haytami nee na abdun xadarahu llahu wa adallahu wa amaahu wa asammahu wa adallahu wa bidalika sarraxa al a'immatu alladina bayyanu fasaada axwaalihi wa kaadiba aqwaalih nee na Ibnu Taymiyya ab jaam la boo xam ne yàlla da koo gecceel réeral ko gumbaal ko tëxal ko toroxal ko nee na loolu imaam yi nga xam ne loolu yi la imaam yi nga xam ne ñoo leeral yàqu goo xam ne ay mbiram yàqu na ko ak wax yi nga xam ne daana ko wax ñàkk gum ñàkk a nekk dëgg imaam yooyu leeral nañ ko te imaam yooyu leeral nañ ne Ibnu Taymiyya noonu la mel kon indi na ay yenn borom xam tamit yoo xam ne dal nañ kaw Ibnu Taymiyya weddi la mu doon wax ci imaam yu mag yi nga xam ne ñëpp xam nañ ay borom xam yu mag lañ nga gis ne kon Ibnu Taymiyya yow ci gisiinu ahlu sunna kooka daa duurul sax ku am solo fi ñoom ba nga naan moo féete kaw diw ak moo féete kaw nàngam beneen bi nga xam ne itam ñëwaat nga ci wàllu mokkal alxuraanu ko àlli li ma la waxoon fëri rek laa lay wax bu fekkoon tane kane na ci duggul Ibnu Taymiyya sax mu tane waaye Ibnu Taymiyya dafa ñëw dugg ci koo xam ne moom ku ne da koo xamee wax ci moom lu baaxut li gën a xorom nag mooy nga ni kitaabu raddu ala shia bu ni mel kenn musu ko taalif boobu kutubu raddi ala shia booboo ci yées boobu li ci nekk ci saaga Aliyu bu ma nee saaga nag jubluwuma ci dagg saaga ndey ak yooyu xam naa sa gàtt xel moo tax nga wax loolu am na sax fu ma la dégg ngay wax naa waa ji daa defee ne dañuy saaga shia yi sa saaga bii lañ ci jublu te liñ ci jublu mooy pas-pas ak yooyu loolu sa gàtt xel saaga dafa am ay maanaa ci wolof yow xamoo wolof amoo xam-xam fi nit ki waxee itam doo ko dégg moo waral loolu bokk na ci li yokk fen yi ndax yow da ngay foog benn affaire doo xam lu ci waa ji jublu nga basé ca loola di wax ku ne xam ne ne shia yi bari na fu ñu wuute man loolu wax naa ko ci sax ci ay son yu bokkut ak yu bëree bëri ci masala yi bu ma nee saaga saaba yi mooy wax ci ñoom lu baaxul la ci jublu wala dal ci seen kaw ci ay kàddu yoo xam ne yu ñagas la ak wuute yi ñu wuute te loolu wuute gi ñu wuute moo ko jur waaye waxuma ne dañuy dagg ay saaga yi bu dee saaga yi nga foog moom taxul may wax xanaa lu nit gàtt xel moom xilaaf bi nga xam ne moo am ci diggante sunna ak siyaa loolu sax moom jërul mu ci def sax xam naa ko déglu sama yenn son yow yaakaar naa yàgg naa ko tudd waaye sa gàtt xel ak sa ñeme yàlla moo tax ngay wax lu mel noonu benn gàtt xel la wala ñàkk xam wala ñeme yàlla ñetti wax jooju du ko génn waaye Aliyu moom la wéer mooy mokkaloon na alquran comme ni ko borom manahilul quraan yi indee nee na bi mu wax ñi nga xam ne ñoo mokkal saxaaba yu bari mokkaloon nañ li lay xamal saxaaba yu bari sax mokkaloon nañ mooy leen xeex bu ñu koy nettali da ngay gis yenn ci saxaaba ya fa daanu na ñuy bari moo lay xamal ne jamono jooju ñu mokkaloon dafa bari waaye nee na minhumul arbaatul xulafa kon Aliyu bokkoon na ci ñi mokkal bu dee nag li nga ne Xatib da koo indi loolu da nga xamul rek waaye loolu moom ku mel ni Ibnu Taymiyya ci ak fi ngeen ko àggale wërtoona toxal loolu di ko indi ndax loolu wérul
خطيب ده وخني أخبرني الخلال حدثنا عبيد الله ابن أحمد ابن يعقوب المقري أخبرنا أحمد ابن عبد الله الوكيل حدثنا القاسم ابن محمد بن عباد قال سمعت أبي يقول لم يحفظ القرآن أحد من الخلفاء إلا عثمان بن عفان والمأمون لي دون وقت وير دون وقت وير دون وقت وير محمد ابن عباد من خاني من سند كين توثيقك لي سك جاهل yow xamoo dara boo xamoon dara da nga xam ne lii sab sëriñ waru ko woon a jël di ko indi lu mu bëgg a dal ci kaw Seydina Ali wartu na jël lu mel nii lii nga xam ne wérul benn ñaara maanaam sa sëriñ xamul hadis booboo yées wala bu ko xamee kon boobaa gën a yéesati tamit waaw kon loolu itam daa mata bàyyi xel tey Muhammad ibn Abdul Abbas sax même sax waxuma la sax ñàkk tawfiq gi waaye ndax fekkee ne sax jamono yi xulafaa rashidin am déet boo dellu woon ci tarajum yi foofu la ñuy xool kon yow da ngaa xamul dara mbirum xadis moom da nga cee wër ta wax ndax da nga koo xamul diw tudd na ko yooyu xam nga loolu amul solo li am solo mooy ki ko tudd ci foo xam ne day dal ci kaw Ali mbaa muy wax ci moom ay wax yoo xam ne kiiwut boole ca loola kooka même bu ko fi keneen indee da du doon benn tey wax ji moom doo ci dégg mukk Ibnu Taymiyya doo nga ko indi baa koy wax waaw léegi nag ba mu koy indi moom da koo indi foo xam ne daa bëgg a feeñal suufe ga Aliyu maanaam ci cadre boobu la ko indee loolu tax wax ci garaw waaye da loolu sax daal kuy wax da nga ko wërta indi parce que problème mooy kuy jéem a layee loo xam ne da nga koo bëgg a affirmer waroo koo indi parce que loolu daa doon loo xam ne boo ko dajee léegi yeneen xaddis yu ñaawee nii day garaw du bokk ak koo xam ne day riwaaye ay wax ba àgg ca daal di koy indi wala muy tarjumal kenn koo xam ne indi na xaddis bi mu boole ko ci kon yéen da ngeen di jël jóob dugal dóor sa njaay mbaa ngeen jaxasee faal ak leneen kon ma ñëwaat ci yenn texte yi nga xam ne waxoon naa ko te daa mel da ngaa ñëw këma fële bëgg a jàll nangu ko cee ñëw xaar ma liiraatal la yeneen yi nga jot a tudd moom ñëw naa ci ba doole ciy leeral waaye léegi xaar ma dooli xar mi kawar yaa lii ren keroon naa ci am yu ma liiraat nga xool ba xam mën nga koo diin maa ngi ñaan ustaas yi itam ñu dellu nag ci masaadir yi may wax ngir xam ñeme yàlla kii ak mën a fen gum mën a fen ak gàtt gum gàtt xel boo demee ci Minhaaj Ibnu Taymiyya nee na xam ma lu gën a tar xalaat boo xam ne topp nañ ko ba tuur ca deret te tuur deret googee rey nañ ci ay jullit te rey googee ñu leen rey amalu leen njariñ ci seen diini amalu leen njariñ ci seen àdduna nee na fala ara a'zama dhamman min ra'yin uriqa bihi damu urufin mu'allafatin min almuslimina walam yaxsul bi qatlihim maslahatun lilmuslimina la fi diinihim wala fi dunyahum lii wax ju garaaw la àlli yurtoon xalaat boo xam ne da koo topp ba rey jullit deme wut nii lii ko bëgg a wax ne affaire ilzam la da ngaa naafeq boo doon ilzam da ngay seet lañ wax nga ilzam leen ci waaye doo wax ju bees joo xam ne yow da nga koy wax di ko jéem a gàkk di ko jéem a contrer ñi bëgg a wax ne ci seen imaam it daa def lii kon borom xam yi wax nañ dëgg li tax ñii tuxal ne day dal ci kaw wàll yu borom xam yi ay borom xam yu mag la yoo xam ne waxuma la moom sax waaye ay sëriñam sax mën nañ koo jàngal ñooy tuxal wax ne day dal ci kaw wàll yu di sukkandiku ci texte yi may liir kon bu ma tuumaalee ne xam ma du ma naqari ndax sëriñi ay sëriñam ñoo koy tuxal di wax ne Ibnu Taymiyya day dal ci kaw wàll yi kon bu fekkee ku déggut wala ku xamut ku amum xel da nga xam kan moo déggut ndax gone gu toll ci baa moo déggut wala borom xam yee ko tuxal ñoo déggut bu dee kilifteef gi nga xam ne ngóor si doon na fen na Ibnu Taymiyya wax ko boo demee ci xaaju juróom benneel bi page 191 da nga gis mu ne fa inna aliyan qaatala ala alwilayati wa qutila bi sababi dalika xalqun kathirun azim yaa ngi gis nee na fa inna aliyan qaatala ala alwilayati wa qutila bi sababi dalika xalqun kathir da doon xeex ngir kilifteef te xeexam boobu rey nañ ci mbindeef yu bari walam yaxsul fi wilayatihi la qitaalun lil kuffar wala fatxun li biladihim wala kaana almuslimuuna fi ziyadati xayrin wa qad walla min aqaaribihi ma walla nee na kat jamono yi nga xam ne mi ngi yor kilifteef
nee na xeexut ak yéefar yi ubbiwut yeneen réew yeesalut fi nga xam ne fi la état islamique tolloon jullit ñi itam seenu yiw dooli ko wutoon te itam da doon fal ay mbokkam lii wax du ko gën a ñaaw ngóor si ngalalal defe ne sat xolleem yeeg pàkkat yi muy def mën naa fexe ba nëbbu ko lii kenn mënu koo nëbbu kon loola wax ju leer naññi la moo tax boo demee ci ibnu xajar al haytami bu xam-xam mag boobu nee na wa huwa yunaasibu ma kaana alayhi min suu il ictiqaadi xatta fi akaabir alsaxaaba nee na lu mel noonu li mu doon wax nee na loolu méngoo naag pas-pas bu bon bi nga xam ne moom la ibnu taymiya yoroon ba nga xam ne sax même sax saxaaba yu mag yi da koy fas ci ñoom kon dañ xool ba xam ndax Moustapha Sylla moo déggul wala moo xamul dara wala Fadul moo xamul dara lii mooy wax borom xam yi ñoo koy seere borom xam yoo xam ne mën nañoo jàngal say sëriñ yow ñoo koy seere kon yu mel noonu dafa bari ci waxi ibnu taymiya kon wax na fa neen tamit ne fal xilaafatu tammatu allati ajmaa alayha almuslimuuna wa qutila biha alkafirun wa zahara biha addiinu kaanat xilaafata abi bakrin wa umara wa uthmaana wa xilaafatu aliyin ixtalafa fiha ahlu alqibla wa lam yakun fiha ziyaadatu quwatin lilmuslimina wala qahr nee na xilaafa gi nga xam ne jullit ñëpp dëppoo nañ ci te tañ xeexoon ca ak yéefaree ca googa xilaafa mooy xilaafa Abu Bakar aw Umar wa Usmaan waaye xilaafa Ali jullit ñi cee wute te itam jullit ñu dolikuñ ci kàttan nutuñu kenn tamit te loolu xam nga yii yëpp ay wax la yoo xam ne matut di wax kon même sax day wax ne Aliyu dafa juum am na sax ñu naan juumloo na Aliyu ci lépp fukki béréb boo demee ci Durarul Kaamina nga ne fu ci ne day wax Aliyu daa juum fii ba màgg foofu nee na walladi alayhi akaabiru alsaxaabati wattaabiciina anna qitaala aljamali wa saffayn lam yakun min alqitaali almamuuri bihi wa anna tarkahu afdalu min adduxuli fiihi bal adduhu qitaala fitna nee na borom saxaaba yu mag yi ak taabicuuna yi mu salafu saalix nee nañ xeexu jamal ak saffayn bi nga xam ne Aliyu moom benn côté bi Aliyu la doon ak keneen ci bu mu ci mën a doon ci ñaar yi nee na doontul xeex boo xam ne dañ ko digli bàyyi ko moo gënoon boobu dañ ko defoon sax xeexu fitna nga xam ne kon Aliyu daa juum ci dugg gi mu ci dugg nga gis ne kii sëriñam day wax loo xam ne amut mu ñëw di ko yéem a défendre li yées mooy défendre koo xam ne la mu wax tees ko ci war a jéggalul yàlla wala yooyu waaye wari suta jéem a seet nu mu rafete xam nga rafetal wax ju ñaaw moom daanaka dafa am solo dafa ñàkk solo lool kon lii bokk na ci lënt yi nga xam ne ngóor si tuddoon na ko te ma ne woon naa ci la jaaraat ci yenn kii sëriñam yi nag moom yàgg nañoo def lii ñoo salafu saalih dégg naa mu naan sax indiwu ko loolu itam foog naa ci xeeti nar yi lay bokk ndax foog naa bu dégluwaatee son ba defoon du ñàkk ma tudd ci leen ku ci mel ni Barraak ak Albani ak bi taxawi net li aqidatu salaf saalih ba mu doon wax wa taala an alxududi wal gaayaati wal arkaani wal aadaai wal adawaati laa taxwihi al jihaadu sitt ka saa'ir al muqtadaat ñoom ñëpp dañoo dal ci kawam weddi ko te li aqidatu salaf saalih la kon yéen chia yi seen diggante nu chia yi mel ak salaf saalih rek mel ngeen ko mbaa ngeen raw te yéen bidaatul i'tiqaad sax ngeen yor boole ci comme ni ko ñeneen yore itam ci chia yi kon bu dee Barraak nee na fa laytahu lam yati bi hadihi al ibarat allati hiya min jinsi ibarati ahli al bidaa Taxaawi di waroon koo xam di muhaddis fekk la nga xam ne moom la as-salaf saalih façon mu nettali ko ci ab téere boo xam ne bu jege jamono yi salafu saalih la ne lii mooy aqidatu ahlu sunna gone gu toll ni al-Barraak bàyyi ba jamono yu yëggut yi mu naa loolu ci ibaratu ahlil bidaa la bokk xoolal ma gi xaarijiya xëy na sax du ma ko tuddee xaarijiya waaye xoolal ma gi weddi salafu saalih Albani nee na walaw qiila innaha madsuusatun alayhi wa laysat min kalaamihi lam yakun dalik nga xam ne moom da koy jéem a ta'wil yéen noppi ngeen war a def noppi coo xam ngeen war a def kon lii bokk na ci yenn ci point yi nga xam ne ngóor si wax na ko xanaa ñu dolli xar mi kawar rek am ñu limaat ci fen yi nga xam ne mi ngi koy fen bokk na ci am na ci yu ma noté woon ci kayit bi may déglu yenn yi xaar ma kii ko génne ko ñu xool
ba xam ndax moom day raddu wala wala kon bokk na ci fen yooyu sëriñ si bu ñu leen dajale woon seen sëriñ si sun sëriñ si bu ñu leen dajale woon ci benn côté teg Ibnu Taymiya war leen Ibnu Taymiya mi nga xam ne ahlu sunna ñu bari nee nañ yéefar la ñenn ñi di wax leneen mu ne mën naa wat kenn bokk na ci li mu waxoon tamit wax ji mu wax ne wuute gi waxaabe yi wuuteeg cheikh yi du affaire aqida waaye ngaañ sahaaba yi dong la loolu aw kàccu leer nañ ñi la mosuma ko wax te maa ngi koy ataxaddi pour mu indi fan laa ko waxe kon la Ibnu Taymiya tudd ne moom la rafida yi wax loolu Ibnu Taymiya gënu maa xam ne mën naa ne ci kutubu rafida waaye ba mu koy raddu nag lam ca boole di xasaale àll yi loola la andut lii itam sa gàtt xel rek moo tax nga di ko wax naa daa ci taxaddi mel ni kenn da ko weddi waaw wax gi nga wax ne téere boobu itam mooy téere bi nga xam ne moo gën ci téere yi ñu mas a raddu Chia loolu aw fen la téere boobu moo yées ci téere yi boobu téere sax du raddu Chia raddu Ali yi la ci boppam sax daanaka doonte raddu Chia amaale na ci yenn côté yi waaye raddu Ali yi la gën a doon ci raddu Chia wala iyaadu billah kon waaw fi mu waxoon ne waxuma fan lañ songi ulama usalaf loolu aw fen la ndax keroog tudd naa ci bërëb yu bari bari Ibnu Taymiya ak waaw loolu bokk na ci yi ma ci noté woon ci yenn fen yim fen wax gi mu wax ne itam dama askanu ci ñoo xam ne dañuy naan sàngara di ko tudde meew loolu itam aw fen wu leer nañ ñi la loolu doonul lu am lii daal bokk na ci xeeti fen yi nga xam ne ngóor si fen na ko xam naa fen yi nag daa bëree bëri ba nga xam ne wax ko benn yoon moom yaakaar naa du yomb xam naa dañuy gàttañlu ci loolu rek ba ëllëgee ñu del si xam naa ndax ngóor si fen yi bari na bari googu yaakaar naa ne topp yëpp ba wax ko ci benn jotaay foogu ma ne dana yomb waaye lii nag moom yi nga xam ne moom doon na ko jéem a weddi ci laa waxoon moom yëpp jaar naa ci pour ñëpp xam ne moom mii li muy wax amut xam naa dinaa defaat sax benn raddu ci Ahmad Lo fekk suba incha allah ci li mu doon wax ci nan la ashari yi duggee al aqidul ashari nan la duggee maghrib bu dee raddu rek moom yaakaar naa dana mën a raddu ndax man moom bu soobee yàlla ab silsila sax lay ubbi te seetlu naa ne liñ gën a bañ moom mooy tudd seeni sëriñ léegi nag aqida yi nga xam ne seeni sëriñ yor nañ ko bu soobee yàlla moom laa koy def silsila di ko génne bu ma xam naa mën naa ma tàmbali ko ba dañoo julli yi bu fekkee itam temps bi xam na bu julli yi ba ñu ma tàmbali silsila bi aqida Ibnu Taymiya ak Ibnul Qayyim ak Ahmad Lo ak ñooñu ak wax yi nga xam ne dañ koy wax te du dëgg bu soobee yàlla naa ci def ay silsilaat yu yaatoo yaatu bu soobee lii moom am na solo lool ndax saa yoo waxee rek ahlu sunna dañ ci jariñu ndax mën a fenu wahabi dana leer seenu réer dana leer waaye seeni tappale dana leer waaye seenu ñàkk xam-xam it dana leer wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu xanaa ñoom fii ba sama bi balaa sama bi gën a guddati